daal di bind bataaxel waa Iraq wax leen loolu yi. Muslim ibnu Haqil jóge Makka jaar Madina moom demee Madina la fa jël ñaari gidd ñaar ñu koy tegtal yoon bi waaye ñaar ñoo ñoo ànd ak moom dox ci àll boo xam ni àll bu tunga buñ gàddaay la kenn jaaratu moo tax kenn ci ñaari gidd yooyu dafa daal di faatu ngir mar wu tar dañoo réer yoon wa da leen réer xamuñ fu ñu jaar ñu mar wu tar ba kenn ka dafa daal di faatu loolu rek Muslim ibnu Haqil gaaflu na ko daal di def teg ci barab waaye ka ca di sit faatu mu bind Xuseynu di diisoog moom ni ko gisuma lu ma xam kat defe woon dañu war a dëpp waaye Xuseynu tontu ko yónnee ko ab bataaxal ne ko na dugg Iraq rek lu mën a def na dugg Iraq na fexe ba dajeeg waa Kuufa ba lijjanti seen mbir ba leerlu ko mu daal di wéy mu wéyee moom Muslim ibnu Haqil ba tàbbi Kuufa wàcc ci ku ñuy wax Muslim ibnu Awsaja al Asadi am ñoo ni mi ngi wàcc ci kër al Muxtaar ibnu Abi Ubayd as Saqafi waa Kuufa dégg ni ñëw na ñu daal di ñëw jaayante si ak moom ci fal Xuseyn waatal ko ni ko danañu ko dimbale ci seeni jëmmi bopp ak seeni bakkan ak seeni alal wax nañ ni lu mat fukki junne ak ñaar jaayante nañu ak moom di dolliku ba àgg fukki junni ak juróom-ñett Ibnu Xaldun saxal na ne dem nañu sax ba fanweeri junni mbaa boog xalal aqalli ñaar fukki junni ak juróom-ñett ci ay nit moom jaayante nañ noonu bi Muslim ibnu Haqil gisee jaayante googu ak ni ko nit ñi bëggee ak ñi amee pas-pas ci seeni wax dafa daal di bind leetar Xuseynu ci saase ne ko boo yeboo ànd ak sa njaboot te ngeen ñëw ndax mbir mi kat seet naa ko waaye wér na jamono boobu an-Nu'man ibnu Bashir moo nekkoon waali jaraax ca Kuufa bi xibaaru bi tasaaroo xibaaru ni Muslim ibnu Haqil ñëw na fi ba nu ñaa ngi jaayante ak moom mu ñu di ko wax waaye mu mel ni ku ko faalewul lu may daal dajale na mbooloo mi xutba leen ni leen nag bu leen fi andi ak joyoo bu leen fi andi fitna digal leen ñu booloo ci sunna daal di wax ni man nag duma xeex ak ku xeexut ak man duma tëbit di dal ci kudul ku tëb dal ci sama kaw noonu benn waay bu ñuy wax Abdullah ibn Muslim al-Hadrami yi jóg ne ko yow sa taxawaay bii nag du taxawaayu ku tegu ci aw yoon ne ko yow danga sóobu yoonu ñu manki ñi danga manki noonu Nu'man ibnu Bashir ne ko manki ci ak topp yàlla di moo ma gënal kattan gu ànd ak mu yàlla néew doole gu ànd ak topp yàlla moo ma gënal bari doole gu ànd ak mooy yàlla daal di wàcc waaye waajooju bind Yazid xamal ko li xew naka noonu Omar ibnu Saad ibnu Abi Waqaas moom itam bind Yazid leeral ko xew-xew bi ku ñu wax Imaara ibnu Uqba noonu bind moom itam Yazid daal di yónnee ca saase folli Nu'man ci Kuufa dal di fab Kuufa jox ko Ubaydullahi ibnu Ziyad mu boole ko al Basra loolu nag wax nañ ni ab surgaam buñ daan wax Sarxoon moo ko xelal da daan diisoo ak moom mu ni ko Kuufa day gisuma kenn ku ko gën a yayoo Ubaydullahi ibnu Ziyad kon nag nanga ko dénk fekk Yazid dafa bañoon Abdullah ibnu Ziyad lool bëggoon ko folli sax ci palug Basra googu waaye ginnaaw bu mu diisoo ak kooki la ko fal ca Basra booleel ko ca Kuufa ngir li suñ borom nam wacc mun na jaar ci ay loxom noonu Yazid bind Ubaydullah ibnu Ziyad ni ko boo demee Kuufa da nga wër Muslim ibnu Haqil
boo ko jàppee na nga ko rey mbaa nga génne ko. Ibnu Ziyaad daal di jóge Basra dem Kuufa. bi mu ko tàbbee ba mu fay dugg ñu ngi kaalawu kaalak somóor, mooy kaalawu ba xarkan bi rek di feeñ, maanaam lu néew ci kanam gi di feeñ. mu kaalawoo kaala gu ñuul, mu mel ni loolu aada yi ahlul bayt la woon, dañ daan faral di kaalawoo kaala gu mel noonu gën a doon kaala gu ñuul. muy def mbooloo mu romb ñu leen salaamun aleykum, ñu delloo ko am nu yónne ko wa aleykum salaam marhaban bibni rasulillah. waaye boobu ñu ngi ko teg Xuseyn rek ndax boobu ñu ngi ko doon neggandiku. nit ñi daal di koy daal di ñëw dajaloo ci moom, dajaloo fa. bi muy dugg si Kuufa mi ngi ànd ak fukki gawar ak juróom ñaar. Muslim ibnu Omar, ku ñuy wax Muslim ibnu Omar ni leen tey leen kii amir Ubaydullah ibnu Ziyaad la de, du ki ngeen ko teg. bi ñu xamee ni moom nag dañu daal di tiit am njàqare ci loolu li ñu def, waaye Ubaydullah ibnu Ziyaad tàmbali naa leerlu xibaar bi, tàmbali naa leer ci moom. mu wàcc ci pale ba moom Ubaydullah ibnu Ziyaad, pale ba ca Kuufa. bi mu demee ba dal yabal benn surgaam bu ñu wax Maqil, jox ko 3 junni ni ko dangay mel ni ku jóge Ximas ñëw ngir jaayante si, dangay mel ni ku jóge feneen rek maas kaw mel ni ku bëgg a jaayante si, wëral ma rek ba xamal ma fi Muslim ibnu Aqil nekk. surga boobu daal di dem di laaj kër gi Muslim gi ñu jaayanteeg Muslim ibnu Aqil ana fan la nekk, di ko laaj ba tàbbi ci kër googee muy kër Haani ibnu Urwa. mu daal di jaayante, ñu yóbbu ko ci Muslim ibnu Aqil, mu am fa ay fan ba xam lu leer ca mbir ma. 3 junni yam yoroon mu jox ko ku ñu wax Abu Sumaama al-Amiri ci ndigalul Muslim ibnu Aqil, te kooku mooy ki nga xam ni moom la ñu daan dénk alal yi néew ngir mu di ci jënd ay ngànnaay. léegi surga boobu daal di dellu xamal Ubaydullah ibnu Ziyaad kër gi Muslim ibnu Aqil nekk ak boroom kër gi. fekk Haani kenn la ci kilifa yiñ faloon foofu yi ci Kuufa, ci wulaat yi la bokkoon, muy jaraaf yi. bi Ubaydullah ñëwee nuy siwu ko dafa déclaré tawat. bi ko Ubaydullah ibnu Ziyaad fàttali ko dafa ne waaw ana Haani dikkul ànd ak jaraaf yi ñëw de dikkul de. ñu ne ko kooku dafa tawat. mu ngi dégg naa ma ngay toog ci buntu këram, dégg naa buntu këram fa lay toog. am ci ñi fi nekkoon kooku jubloo layel ne ko man seeti woon naa ko, Muslim ibnu Aqil sax këram la nekk, waaye biñ ko bëggee rey Haani mayu leen ñu rey ko ngir lim nekk këram. léegi nag ginnaaw bi la jaraaf yooyu yi dem ca Haani ibnu Urwa ni ko nag fokk nga nuyoo si ba man manee ko ba indi ko jox Ubaydullah ibnu Ziyaad. bi mu nuyoo mu ne ko yow Haani ana Muslim ibnu Aqil, mu ne ko xawma ci woon dara. surga boobee mu yabal moom Ubaydullah mu doon ko lu ñutul mbir yi ba xam ni kër Haani la Muslim nekk te fa la ñuy jaayante ak moom, ndax jaayante na ba mu leer. surga boobu jóg taxaw, moo ko jóg taxaw ndax moom demoon na fa wane ni Ximas la jóge, jaayante ak moom ci kër Haani, joxe woon xaalis ba ci kanamu Haani. surga bi jóg taxaw, Ubaydullah ibnu Ziyaad ni ko ndax xam nga kii, mu ne ko waaw. bi ko Haani gisee daal di tiit, daal di wax ne aslaha allahu al amir, yal na yàlla yéwénal kilifa gi. daal ni wallaahi woowuma ko sama kër, woowuma Muslim ibnu Aqil sama kër, waaye dafa ñëw rek sànni boppam ci sama kaw. Ubaydullah ibnu Ziyaad ni ko andil ma ko, waaye moo tax mu jëngu ni ko nag giñ naa ci yàlla ni bu nekkoon ci sama ron ndëggu lii duma ko yëkkati muy nga fa, bu nekkoon ci sama ron ndëggu lii fii ma taxaw rek du ma yëkkati sama dëgg. man Ubaydullah mere ko nit jegeel leen ma ko, ñu jegeel Haani mu dóor ko weñ gu mu yoroon ci kanam ga ba xaañ ko.
ba toj bakkan ba xëy daal di tàng daal di mer moom itam daal di xëcc jeesi ju ab benn police yoroon bocc ko waaye nit ñi dox digganteem ak Ubaydullah ibnu Ziyaad. Ubaydullah ni ko yow sa deret dagan na ndax yow ab xaruuri yu nga daal di joxe ndigal nañ ko tëj ñu tëj ko fenn. léegi Muslim ibnu Aqil bi mu déggee loolu xew dafa dal di woote ni képp ku gëm Useynu képp ku gëm sa jaayanteeg moom na nga ko fekk si ba mbooloo daje fa lu mat 4 junni nit daje fa ci waa Kuufa. booba Muxtaar ibnu Abi Ubayd mi nga ànd ak moom yor benn raaya bu vert. Abdullah ibnu Nawfal ibnu Xaaris yor raaya bu xonq. mu daldi leen di waajal waajtaayu guerre. ñu nekk ci wetu ndijoor ñu nekk ci wetu càmmoñ moom mu dox nekk ci digg bi ñu jëm ci Ubaydullah muy waar nit ñi ci mbirum xaani di leen wattandikuloo juyoo ni leen nag bu leen juyoo ngeen taxaw ci kii ñu téye ñu xar ci ko ci waxe ñoo ko téye ndax ay kàccoor lañ. booba kilifa yi nit ñi ak kàngam yëpp it ñu ngi ci ron min baram boobu. waaye bi mu ñëw seetaankat yi daal di yëkkati seen kàddu ne Muslim ibnu Aqil ñëw na Muslim ibnu Aqil ñëw na. Ubaydullah ibnu Ziyaad daal di gaaw dugg ci pale bi moo ñim àndal ñu tëj bunt bi. Muslim bi mu ñëwee ba ci buntu pale bi taxaw ak arme boobu bi mu yor waaye kilifay giir ya nekk ci Ubaydullah ibnu Ziyaad ànd ak moom ci biir pale ba di joxañ seen nit naan leen dem leen bëgg ñu bàyyi Muslim ibnu Aqil ñu xupp leen tëkku leen ci ni leen bu ngeen ko bàyyiwul nangam noonu. Ubaydullah ibnu Ziyaad daal di génnee kilifay giir yooyu magi xeet yi kenn maanaam giir gu ne mu génnee mag ñi mu àndaloon digal leen di nañ dugg ci Kuufa waxtaan ak nit ñi ñu xëpp leen ngir ñu bàyyi Muslim ibnu Aqil. politique boobu la ci doxal politique gu nax nit ñi ci xupp ak xëppal ñi di ko def yi sax am na jigéen joo xam day ñëw ci doomam ni ko yow te ngaa dellu sa kër ndax li nga bëgg nit ñi dañ la ci taxaw. nit dana ñëw ci doomam mbaa rakkam ni ko yow de jàmm laa la yéen te na nga xam ne bu Yasiid déggee lii ba yabal fi ay soldat yi yow mucc doo ko def sa bakkan nga ci xottu ni na ngeen dégg li leen di wax. waaw bu arme yooyu ñëwee nu mën defal ñu noonu dañ leen di waare di wax ba nit ñi di arrière ndànk par ndànk di fa bàyyi ibnu Aqil di fa bàyyi Muslim ibnu Aqil ba 800 nit képp des fa ci 4 junni ña ko wëram. ginnaaw bi ñuy wàññiku ba 300 nit des fa. ginnaaw bi ñuy wàññiku ba 100 nit des fa. ba muy julli timis 100 nit la àndal di julli mu jaar ci buntu Kinda ba mu génnee ba mu jullee gee ba noppi 10 nit a fa nekk ba mu sëlmalee gee ñu për dem bàgg fa mu des fa moom képp yoonu fa muy jaar ba delluwaat kër ga mu nekkoon sax xamu ko ndax miinul ci dëkk bi te ñoom ñépp tamit seen ñu bàyyi ko kenn des fa ku koy wettali kenn desu fi ku ko mën a yóbbu ci këram. mu jóg nag topp mbedd yi jaxasoo ak lëndëm gi moom képp xamul fu mu jëm ba àgg ci benn buntu kër wàcc fa fëgg ko ak jigéen génne fa. bi jigéen ji génnee mu jigéen ji ñu ngi koy wax Tawa dafa am doomam ju ñuy wax Bilal ibnu Usayb dafa génnoon ànd ak nit ñi yaayam taxaw ci bunt bi di ko xaar. bu gisee Muslim ibnu Aqil Muslim ni ko dama bëgg ndox dama bëgg naan may ko ndox mu naan duggaat ci biir bi mu génnaatee fekk ko fi mu taxaw mu ni ko ndax dangaa naanut mu ni ko kay mu ni kon nag demal
ndax bëgguma ngay taxaw ci buntu kër gi lu rafet lu ma ko muslim jóg ni ko yow jaamu yàlla yaa amatallah laysa li fi hada baldi manzil wala ashira ni ko dëkk bi dama fay ñëw amu fi kër amu fi ay mbokk bu fekkee bëgg nga ak pay loo xam ne ginnaaw si tey nañ la ko fay mu ne ko pay googu lu mu ne ko man maay muslim ibnu xaqil nit ñi dañu maa weddi war ma mu ne ko yoway muslim mu ne ko waaw mën a muslim mu ne ko mën a muslim ibnu xaqil mu daal ne ko duggal mu dugg mu daal di koy laal mu ne ko duggal mu dugg mu daal di koy laal daal di koy jox reer waaye ba mu ko joxee reer it réerut mu ngi wuta reer noonu doom ji ñëw gis yaayam di dugg ci néeg bi ko génn mu laaj ko ni ko lu xew mu ne ko loolu sa yoon nekku ci yow daal demal sa yoon rek waaye mu sonal yaayam lool ci gis gi muy gis muy dugg ci néeg bi ko génn yaayam wax ko ni ko nag bu ko wax kenn muslim ibnu xaqil moo fi nekk mu laa nëbb nii xale bi tëdd ni cel waxut ak kenn waaye Ubaydullah ibnu Ziyaad bi ñu jullee gee ba noppi la wàcce ca kaw taax moomee mu làqutu woon moo ñam àndaloon ca jaraaf yi ak kilifa yi ginnaaw bu mu jullee gee la julli ba mu ginnaaw gee la génn julli ca jàkk ja daal di leen di xutba sàkku ci ñoom muslim ibnu xaqil soññe ci ni nañ ko wër ni leen képp koo xam ne gis nañu ko fa moom te déclaré wu ko sa deret neen na ku ma ko andil nag diyaam lu toll ni di ñu ko war a fay danañ la ko jox nga xam daal boole na xupp leen ak neexal leen màgget googee ba mu xëyee doomi jigéen jooju nag bi mu xëyee la ñëw ci Abdurahman ibnu Muhammad ibnu Asas xamal ko ni ko muslim ibnu xaqil ma nga sunu kër Abdurahman daal koy déy baayam te booba baayam mi ngi toog fa Ubaydullah ibnu Ziyad Ubaydullahi ibnu Ziyad wax Muhammad ibnu Asas ni ko li la sa doom ji déy lu mu doon mu wax ko xibaar bi mu daal di koy cuut bant bu mu yoroon ci jëbi ni ko demal nga indil ma ko léegi ibnu Ziyad daal di yónni commissaire bi jiite police yi muy Omar ibnul Xurays mu ànd ak Abdurahman ak Muhammad ibnul Ashas ñu ànd ak lu mat juróom-ñaar fukki nit mbaa juróom-ñett fukk ñoo xam dañoo war muslim ibnu xaqil amul lu may ñu jekki-jekki rek wër kër gi amul lu may ñu jekki-jekki wër kër gi nekk bi ñu duggee ak doole mu dal di jóg ak jaaseem génne na leen kër gi ñetteem waaye gaañ nañu ko ci tuñum kaw gaañ ko ci tuñum suuf ni tàmbul di ko sànni ay doj mu dal di génn jëm si ci ñoom yor jaaseem xeex ak ñoom xeex bu tar Abdurahman jox ko kóolu si ni ko te nga nangu rek li ñu lay woo danañ la aar ba benn jafe-jafe doo ko am mu daldi koy nangoo jox loxo daldi indi benn baax la waral ko ci daldi nangu jaase jëm yor bi mu xoolee ba desewul dara ci boppam dafa daldi jooy xam ne danañ ko rey daldi naagu ci boppam wax ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un mën na ñu ko wër kenn ci ñi ko wër ne ko kuy sàkk lu mel ni lii ngay sàkku nag du jooy bu ko lu mel nii dalee mu ne ko wallaahi jooyuma ngir sama bopp waaye Ousseynou laay jooyal akuk njabootam ndax wóor na ma ne génn na jëm si ci yéen tey jii mbaa démb jóge màkk daal di gestu Muhammad ibn Ashas ni ko boo ko mënee yónneel ma ci Ousseynou ci sama làmmiñ ni ko na dellu boo ko mënee yónneel ci sama tur ni ko na dellu Muhammad ibn Ashas yónnee ca Ousseynou digal ko dellu waaye Ousseynou ba mu ci jotee ci bataaxel ba wéralu ko
da caa teg ni lu suñ borom dogal daal fokk mu am. wax nañ ni Muslim ibnu Haqil bañ àndeek moom ba ñëw ci buntu taax mi mu fekk ci buntu taax mi mbooloo moo xam ne ci doomi saxaaba yi lañ bokk ci ñim xam ñu xam ko ñu ngi toog ci buntu bi di xaar di yëglu ci ibnu Ziyad ngir mu woo leen. boobu mi ngi tax ripp deret kanam gi ak yére yépp tax deret ngir jam-jam yi ñu ko jam ak gaañ-gaañ yi ñu ko gaañ. mu mar lool it bi mu xoolee gis benn pot ndox bu nekk foofu bu sedd mu bëgg koo jël ngir naan ko. kenn ci ñooñu toogoon ñu wax am na ñu ni Muslim ibnu Umar al-Bahili la ni ko lii da xanaa gis nga ni sedd na lool mu ne ko waaw mu ne ko waaye doo ko mos te du dangaa mos ndox mu tàng ca sawara jahannam. Muslim ibnu Haqil ni ko way xaq yowee kan mu ne ko man maay ki xam dëgg te nga weddi ko, man maay ki laa biire sama kilifa yow nga wor ko, man maay ki nangoo dégg topp yow ngay mooy, man maay Muslim ibnu Umar al-Bahili. Muslim ni ko li ummikal waylu yàlla na sa lay tuskare yow de ko xuma ku la dàq nit ci nga nit yab na naa xila ni ko wallaahi yaa ma gën a yaay ci ndox mu tàng ci sawara jahannam. waaye daal di toog wéeru ci miir bi ngir coona aku mar. kañu wax Umaara ibnu Uqba ibnu Abi Muayyad yónni benn surgaam këram mu andil ko ndox mu fab ndox mi di ko sotti ci pot bi di jox muy naan waaye xawu koo mën a naan ngir deret ju bari yi sotti ko ci ndox mi. waaye mu naan tuuti bëñ yi ñaari bëñ kaw yu wadd ànd ak ndox mi mu ne alhamdulillah mu ne sant naa yàlla ndax li ma dese woon ci wërsëg wu ñu ma sedd mooy góoxub ndox bii. ginnaaw bi ñu daal di koy yóbbu tàbbal ko dugal ko ci ibnu Ziyad ba mu taxaw ci kanamu ibnu Ziyad bi mu ñëwee nuyuwu ko nanguwu ko nuyu. ñu ne ko doo nuyu kilifa gi mu leen déedéet ndax bu ma bëggee rey jëwul ma di ko nuyu, bu fekkee du ma rey dinaa ko nuyuwaat lu bari, fekkee nar na ma dana ma fi bàyyi dinaa ko nuyuwaat lu bari. ibnu Ziyad ne ko yow ibnu Haqil yow yaa ñëw fii fekk nit ñi dajaloo doon benn, yaa fi ñëw fekk nit ñi seen baat di benn nga ñëw ngir tasaare leen, bëgg a tàqale baati tasaare baati nit ñi, bëgg a tàggale mbooloo mi, bëgg fi indi fitna, bëgg ñuy reyante. mu ne ko déedéet loolu de indiwuma, waaye waa dëkk bi ñoo wax ne sabaay dafa rey ñi fi baaxoon tuur seeni deret jëf ci ñoom jëf yi Kisra ak Kaysar, moo tax ma ñëw fi ngir digal leen ak maandute ak woo leen ci ñu àtte woo alquran téere bi yàlla bi. Ibnu Ziyad ne ko loolu lu ci sa yoon yow kàccor bi, ndax loolu yi nga wax ni danga koy indi fii mënoo ko woon a jëf ci Madina ba nga fa nekkee dafa naan sàngara. Muslim ibnu Haqil ni ko man ma naan sàngara, wallahi yàlla xam ne li ngay wax du dëgg te yàlla xam ne ni xamoo ci li ngay wax dara, xanaa yaa ma gën a yaay ci naan sàngara. ki ma gën a yaay ci naan sàngara kay mooy kii xam di naan deret di tuur dereti jullit yi, di rey bakkan yi nga xam ne suñu borom daf ko araamal, di rey ci kaw meram, di rey ci kaw njortam, ba noppi nag di ko jëlal di fo mu mel ni defut dara. ni ko yow yaa ma gën a yaay ci loolu. Ibnu Ziyad ni ko yow kàccoor bi, fu mel ni sa xel sa bakkan di la puus ci di la bëggloo di la xaymeem loolu loo xam ni yàlla dafa dox sa diggante ak moom te it yàlla gisul ni yayoo nga ko. mu ne ko kan moo ko yayoo yow Ibnu Ziyad, mu ne ko amirul muminin Yasid moo yayoo lii ngeen di xëcc. mu ne ko alhamdulilah ala kulli xaal. mu ne ko dafa mel ni da ngeen a yaakaar ni mbir mi da ngeen ci am dara. mu ne ko déedéet yaakaaruma ko, yaqiin la ma ci am lu leer. Ibnu Ziyad kon di ko ŋañ di ŋañña Xuseyn di ŋañña Ali. Muslim noppi tontuwaatu ko ni cel. Ibnu Ziyad ne ko mbaa xam nga ni dama lay rey. mu ne ko noonu la. mu ne ko waaw. mu ne ko bismillah.
daal di ko waaye may ma dénkaane li ma bëgg a dénkaane tuuti mu ko dénkaaneel. mu xool ña fa toogoon gis Omar ibnu Saad ibnu Abi Waqaas mu ne ko yow Omar sama yow di am na nu mbokk ma yow dama am ci yow soxla jógal ma wax la ko. waaye Omar ñëwut a jóg ba ni ko ibnu Ziyaad joxe ndigal mu doog a jóg mu sàkku ci ni ko dama fay amee bor sàngam nag ma ko fayal te bu ñu ma rey it na nga sàkku sama yaram ci ibnu Ziyaad ngir denc ko te it na nga ma yónneel ca Xuseyn ni ko bu mu ñëw. noonu mu defal ko mu diisoo ci ak ibnu Ziyaad mu dàkkoral ko mu bind bataaxil ni ko dellul bu la waa Kuufa wor ndax weddi nañu la weddi nañu ma ni ko bu ñu la war mukk na nga daldi dellu bul ñëw. bataaxel boobu bi mu ko bindee woon ko ibnu Ziyaad mu wéyal ko ni ko Useynu moom bu fekkee soxla woonu duna ko soxla waaye nag bu jëm see ci noonu nag duñ téye suñu bopp ci moom. daal di digal Muslim ibnu Aqil digle ni Muslim nañ ko yéegal ñu yéegal ko ci kaw étage kaw taax ma mi ngi kàbbar di wax allahu akbar di wax laa ilaha illa allah di sabbal yàlla di jéggul yàlla di ñaan. waaye benn waay bu ñuy wax Bukayr ibnu Himran moom lañ ko boole mu yéegal ko ba ca kaw mu dagg bopp bi puus bopp bi mu wadd ci suuf mu toftal ci yaram wi. loolu ñu ngi ko def ci juróom-ñeenti fan ci aw tabaski ci atum juróom benn fukk ci gàddaay. noonu it ibnu Ziyaad digle ñu rey Hani ibnu Urwa moom itam ñu yóbbu ko ca daral ga reyee ko fa dagg boppam.